Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf coowal mbës mi di massage Adji Sarr bi ak Ousmane Sonko bi wër àdduna tey la ko yoon di lijjantiwaat le témoigné nañu moo taxit Ndakaaru noyeetul dëkk baa ngi ne ñog ni ñu ko nemmee ko chaque fois bu yoon woloon jiital parti Pastef li ñu bari ci dëkk bi seenu fit du toog boole ceeki dëkk bi lépp naan tekk ñëpp di ragal fitna coowal Sweet Beauté li ñu war a àtte tey ji ci chambre criminelle bu tribunalum Ndakaaru journal bés bi le jour procès double XL la ko tudde yéenekaay bi defub reportage ci Ziguinchor mi ngi ñuy xamalit ne ba léegi kenn xamagul ndax Ousmane Sonko dafay dem ci audience bi am déet Le Quotidien ne ko awagul yoonu dem ci audience ba ci désobéissance judiciaire gi mu taxaw fa la taxaw ba léegi ndax ba démb ci ngoon génnul woon ca këram ga ci Ziguinchor Walf Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne Sonko soofantal na justice bi ab avocat moom Ousmane Sonko di maître Ousseynou Ngom mi ngi ñuy wax ci enquête dina kay ne Ousmane Sonko jotul benn convocation condition yi mu tegoon moom président bu parti Pastef ne mooy mën a tax mu dem tribunal enquête dina kay mi ngi ñuy wax ne état bu Sénégal déglu ko sax Les Échos nañu xawma ban audience de waaye bu tay bi moom Ousmane Sonko du fa jaar ak tànk Vox Populi nañu en tout cas muy moom Ousmane Sonko di Ndeye Khady Ndiaye mi moom salon bi Adji Sarr doon dampe Ousmane Sonko ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi leen di xaar ci kanamu justice bi ci cité kër góor gi fii ci Ndakaaru beñe dugub dafa njuuy alkaati bibi Source A moo ko bindee noonu ci xëtamu njëkk ba dañu xamal ne ñoo nga ci buntu këram toog di ko xaar waaye boobee ba léegi gisuñu fa luy niroog Ousmane Sonko ñu gis ko moom Ousmane Sonko ci xët mu njëkk L'Observateur yéenekaay bi dañu wax ne fa mu taxaw fa la taxaw ba léegi condition yi mu tegaloon gaañ ne buñ ko deful du dem tribunal ci la taxaw ba léegi tribunalum Ndakaaru layoo bi foor am tey ji ci audience spéciale L'Observateur gis na ne layoo risque la ci Ousmane Sonko ak ci kii di Ndeye Khady Ndiaye Sonko tuumay viol yi ko Adji Sarr di toppe bu ko yoon dëggalee yéenekaay bi nee nañu li ci article 320 bu code pénal bi wax mooy fukki at jàpp ñaar fukki ati kaso bu dee menace de mort ñaari at la ba juróomi at keneen kii ci des di Ndeye Khady Ndiaye li ñu koy tuumaal bu ko tribunal dëggalee bu ñu dóor ko article 248 ak article 250 bu code pénal bi at ba juróomi ati kasom taxaw na ak alamaan ju mën a dem ba yegg ci genn wàllu million risque yooyu L'Observateur gis ci layo bi journal L'As gisal na ko Ousmane Sonko moom it ci boycotté gi mu bëgg a boycotté procès bi bu dee dafay boycotté procès bi aw ñooñam di les patriotes journal L'Info mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne takku nañu ba dëgër jàttu ne socca taxaw temm ci taxawu seen waaji di Ousmane Sonko ndax nee nañu dañoo seetlu ne 2021 ak léegi kii di Macky Sall amul jenn yitte lu dul nu mu mën a liquider seen leader bi Ousmane Sonko waaye loolee dafay sonal boppam rek ndax du am nee nañu it ci yéenekaay bi Pastef amul plan A amul plan B amul plan Z benn plan la ñu am Ousmane lu tudd sant Sonko te ak luñ ko mën di fexel ñoom danañu ko gunge ba mu am ndam ngoonu ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février 2024 directeur de publication bu yéenekaay bii di yor yor di Serigne Saliou Gueye Libération nee nañu ma nga jëm police tey ci yor ji waa sûreté urbaine ñoo ko convoqué 10 heures li waral convocation bi Libé nee nañu mi ngi tukkee ci article bu génnoon ci yéenekaay bi jëmoon ci magistrat yi politique toppandoo gi waa APR nekke L'Observateur xëyee na ko bil yéenekaay bi imitation di toppandoo ci wàllu politique L'Observateur nee nañu waa APR champion lañu ci ne gaa ñi indi nañu F24 ñoom ñu indi S24 tek gaa ñi indi troisième mandat gën a wóor mu di aw doxalin wu amul benn njariñ boo xam ne ñi koy def wutuñu ci dara lu dul lu neex Macky Sall bi ci mujj nag yéenekaay bi nee nañu mooy mbubb mu bula mi ñu gis Macky Sall sol ko tax waa APR ku ci nekk ci ñoom dem nga wuti sa piis dagg ko ndimo ñaw la ko yére sol def ko challenge